ak bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek loolu rek moo na fi daje. dinañu waxtaan nag ci jamono ji ñuy dund bari na lu ñuy gis te dañu war a xam ñun ci suñu bopp loolu nu mu tëddee ndax suñu borom dañ ko war a delloo cëram fekk joxuñu ko li mu moom delloo ko te moom lépp liñ bëgg duñ ko am te loolu mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa dañu war a delloowaat suñu bopp yàlla delloo ko suñuy jëf delloo ko suñuy xalaat delloo ko suñu lépp mooy tax suñu lépp jekk adduna ak alaaxira ndax koo xamante ni kii wax na ci alxuraan ni wa indahu mafatihul ghaybi laa yaxlamuha illaa huwa wa yaxlamu ma fi lbarri wal baxri wa ma tasqutu min waraqatin illaa yaxlamuha kon ku mat a ragal ko wa ma tasqutu min waraqatin illaa yaxlamuha nee na ni àdduna toll ak ni xobi garab yi toll suñu borom nee na benn xobu garab du ci dagg te tàggu wala xabbatin fi zulmatil ard nee na suuf li muy lëndëm li mu ëmb lépp maa ngi jàkkaarloo moom wala rabbin wala yaabisin amul lu wow ci kaw suuf te xamuma ko amul lu tooy ci kaw suuf te xamuma ko lépp ci sama loxo la ne lépp ci man lay dellu nu war a delluwaat ci loolu ndax doomu aadama lenn rek ko ji mooy jaamu yàlla ak delloo boppam yàlla leneen lu mu def du ko ji ndax suñu borom daana ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dafa war a leer binduma nit ak jinne ngir ñuy bànneexu binduma leen fi ngir ñuy fo binduma leen fi ngir ñuy lekk ak naan ndax afa xasibtumu annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun yéen doomu aadama yi yéen jinne yi da ngeen defe ne dama leen bind rek ngeen nekk ci seen bànneex lu leen neex def te du ngeen dellu si ci man fa kulluhum aatiihi yawmal qiyaamati fardaa kenn ku ne ci yéen dana wéet ak man ci yow laxat mu baax na ne kenn ku ne digga wéet ak yàlla ba defe ne yow rek la bindoon ñu war a nag teel a fàggu bis boobu teel a fàggu bu ñuy dellu ci suñ borom te fekk ku fay dellu war nga góorgóorlu ba am yóbbal bi mooy nekkal ci lu neex yàlla ba fekke ko jamono ji nag lëndëm na lool naqari na lool gisuloo doo gis benn bis booy xëy te gisoo ñu rendi ay nit ñu bari der ci nga di ko gis ci télévision lan moo waral lool Sénégal fi mu ne li fa xew nii mooy mbënn mi ñëpp a nga koy coow te gis ñu kenn koo xamante ni kii wax na lan moo tax lu mel noonu am ndax balaa la du mbënn ndax alxuraan moo waxan fa kullan axasnaa bi zanbihi doomu aadama yi bu ñuy bàkkaar ma di leen yërëm ba mu yàgg nag dina am foo xam ne bu ma fa tolloo nag dama leen di topp nag ndax danañ leen waar ñu bañ danañ leen soññ ñu bañ danañ leen tere ñu bañ buñ demee ba sës nag man itamit nag damay am lu may dikke ñu ne ko nooy dikkee mu ne yi nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama te bu ñàkkee ci jëmmi doomu aadama yi dootul dund loolu nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk su ma koy mbugal ci laa koy mbugal mooy ngelaw ak safara ak ndox ngelaw safara ndox ak suuf fa minhum man aghraqnaa am na xeet yoo xam ne nee na bu ma leen meree dama leen di labal te loolu gisoon nañ ko ci alxuraan ki ci gën a màgg ci ku yàlla labal mooy Firawna ak waa kër ci baxu xalsoo loolu histoire boobu def naa ne ñëpp xam nañ ko te dafa dem ba jéggi dayo di wax naa ana rabbukumul a'laa man maay yàlla mi gën a kawe duma yàlla ju ndaw sax man duma yàlla yu ndaw yi man maay di gën a kawe ci yàlla yi te doomu aadama kese la waaye suñu borom daf ko labal am na dëkk yoo xam ne suñu borom dafa wëlbati suuf si li ci kaw mu dëpp ko ñu ne ci biir te am na ñu wax ci téere yi ne ñooñu ba tey ñu ngi dund ci biir suuf soosu mooy njabootu Lóot te njabootu Lóot lañ doon def léegi dañ ko légaliser ci àdduna bi yëpp muy góor guy sëy góor njabootu Lóot ñoo ko jëkk a def
te suñ borom ba mu leen meree tremblement de terre la andi wa ja'alna aliyaha saafilaha dafa wëlbati suuf si li féete woon kaw féete suuf li féete woon suuf féete kaw. am na téere yi wax sax ne ñooñu ñu ngi dund ba tey ci biir loolu am na ñuy dégg sax seen jooye. gis nga ko réew yi fi gën a riche actuellement da ngay gis ne sun borom ngi leen di teg loo xam ne mënuñ ci dara kon kattanu yàlla rek a jara teew. Amérique defe naa bu dee prévention ak wattandiku ak aar sa bopp defe naa ñoo ci sut ñëpp waaye gis nga ni leen ngelaw bi def ñoom ngelaw rek la leen yàlla di boole. saa bu ñëwee danañ ko waaj danañu def ko da ngay xool saa bu ñuy waajal ngelaw bi dañ koy séen muy ñëw ñu xam ne mu ngi toll ci dëkk sàngam li seen i pexe du bari bari mënuñu ci lu dul bés bu ñëwee yàlla na wàññeeku. léeg-léeg ñu seen ko muy ñëw ñu ne yokk nañu dëgëre bi suñu borom yokk na kàttan bi weesu na ci nangam yàgg na ci nangam mu ngi ñëw de ñoom bu ñu mënoon dara dañuy fexe ba du kon koo fi jox kàttan ku dul yàlla rek xamal ne yow moom yaa amul xel waaye suñu borom innal izzati lillahi jamian. kon ñu delloo suñu borom kàttan yëpp gis ngeen ko dëkk yi nga xam ne dañuy lakk rek ay Espagne dëkk yu bari gis ngeen ko ak mu nekk day lakk boo xam ne bii kenn du xam lu koy lakk. dëkk yi nga xam ne suñu borom dafa def mbënd yi gis ngeen ko ni ñu am kàttan bu yàggul gis ngeen tsunami ni Japon. kon dafa jot ci nit ñi delluwaat ginnaaw fokk ñu koy fàttali nit ñi wattandiku bàkkaar yi wattandiku tooñante yi te delloo yàlla li mu moom. bu ko defee loolu mu xaddima la buñ doon andi ngir ñun ñëpp ñu waajaat tey tuub tey sàkk sarax tey delluwaat ci suñu borom te xam ne suñu borom rek a fi nekk dara du dara fen du fen kenn du kenn lenn du lenn lépp suñu borom. bu ko defee ñu xam ko noonu jàppe ko noonu te wattandiku bu baax a baax a baax a baax. noo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp ci soññe bii nga xam ne moom la ñu ubbee. li ci des nag mooy tey jii ñaanoon nañu ñu waxtaan ci xasaayid bi ñaanoon nañu tamit ñu waxtaan ci jamono bi ñaanoon nañu tamit ñu waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba nit ñi gën a comprendre mooy kan ndax umpale gi dafa metti ba nga xam ne lu jamono di gën a dox ñu gën koo umpale te ku jëkk moom nga def doom bàjjen ku jëkk moom ngay wax ku jëkk moom ngay xas te lim doon ci lislaam ñun néew a ko doon waaye nag dañ leen ko war a leeral kon dinañ waxtaan ci loolu waaye tamit nag waxtaan ci xasida li muy am solo fokk ñu waxtaan ci laa ilaha illallah ndax baatu laa ilaha illallah boo seetloo xasida yi li ci sëriñ bi wax yépp xam nañ ko danañ ci waxtaan ba wax xasida mooy lan ak fan la jóge ak fan la jëm ak lu mu ëmb waaye nag laa ilaha illallah sikkar si ñuy def léeg-léeg nga dem ci daayira sax dégg ñu naan sikkar si moom jaru te xamuñu ne maanaam sikkar baatu laa ilaha illallah ni di la aw kon sëriñ Bara jox nañu léegi dëgg sëriñ Touba moo ko jëkk a def ci Touba di yëkkati taalibe yi di aw dama bëgg ngeen xam loolu daan na noddal boppam li xaamal boppam jiiteel boppam ñun noppi mën nañ gën tudd yàlla naan laa ilaha illallah murid yi di aw sëriñ Touba ko jëkk a def Cheikh Ibrahima Fall du def lu mu gisul ci sëriñ Touba jombaate nag loolu moom weesu na loolu lu mu gis rek ci sëriñ bi la ko jël kon sikkar si nañ ko gën a fonk bañ ko fore moo tax dinañ waxtaan ci daraja yi sikkar delloo ci waat nit ñi fàttaliwaat laa ilaha illallah mooy lan ba ñu xam ne képp kuñ ko dégg ci gémmiñam mu di ko wax kooku ku repp rek ku koy def noonu ku texee bi rek moo dul sopp kooku wala tu'aadu man ra'aytum baabu yuxriju laa ilaha illallah sëñ Tuubaa ko bind nee na ku ngeen gisati baatam muy wax laa ilaha illallah ngeen koy dégg bu leen ko def noonu mukk wóoru te mboolem baat yi am ci àdduna ku ñu fekk ngay jàng alquran yàlla moom la ndax benn addis rot na ci wala waxi benn waa ju baax ñu ne àjjana nga jëm amul
dañuy rafet njort ci yow ku ñu fekk ngay julli nga faatu ca dañuy rafet njort ci yow waaye kenn du ne àjjana nga jëm waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mu mujj sa làmmiñ kenn mun laa ko dem ba Sëriñ Tuubaa sax da doon bind di ko ñaan moo tax ñu bare ngi naan nangam la mujj wax ak nangam la mujj bind Faatimatul Munaajaat la bind tax ko ci dënn bi wuy ji boromam waaye yooyu yëpp wax la rek Sëriñ Tuubaa lenn lañ fekk mu bind wàcc ko fi bi sëñ Modou Moustapha ñëwee loolu la fekk mu bind inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla moom ñun ñëpp ci la ñuy dellu waaye daf daan ñaan boo demee ci muxaddamatul xidma naan waj al axira kalaami laa ilaha illa allah baat boobu la mujjee wax ci kaw suuf baatu laa ilaha illa allah te xasida yi li muy am doole dafa ne ila tawaalifi yaquulu llahu asraara laa ilaha illa allah xasida yi li muy bari bari mbootu laa ilaha illa allah moom la ci suñu borom tasaare daraja ji mu am yépp laa ilaha illa allah kon ni ñuy jàng xasida waaye ni ñuy tudd yàlla teg ko ci ndax ñaar yooyu mënta ñàkk bu kenn naan sikkar si lan moo tax nañ jàng xasida nañ def lii déedéet lépp ci la bokk kon danañ ci waxtaan ci loolu buñ ci jógee waxtaan ci li Cheikh Ibrahima Fall waxoon ci jamono ji ak jikkoy nit ñi ndax fi mu ne ñu ngi jàng xasida yi ñu ngi tudd yàlla ñu ngi jàng alxuraan waaye léegi la nit ñi gën a yées loolu lan moo ko waral loolu dañ cee war a waxtaan loolu war nañ ci waxtaan ba xam lan moo ko waral ba nit ñëpp kenn ku ci nekk xam maanaam jamono ji lan mooy tax a jariñ ndax lu jafe la nag jariñu lu jafe la fi mu nekk nii ndax liy gàllankoor nit dafa bari te dafa taxaw ci kanamam te doomu aadama may na ko ba liy gàllankoor ci kanamam yëpp jiitu ko ba daanaka noot ko muy bakkanam ak bànneexam ak seytaane ak àdduna kenn ku ci nekk loolu bëri na ak yow ba ñi ci ëpp daan na leen boo ko defee nag loolu tamit danañ ci waxtaan bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax jamono ji fi mu nekk nii fi mu toll nii li ci am lépp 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 Cheikh Ibra Fall waxoon na ne woon na boo demee ci Jazbul Murid ne woon na nit ñi yaqdahuuna xubuurahum ila shawaahidi dunya te kat boo waxee ñu ne Cheikh Ibra Fall jàngul waaye li mu bind wax ko ci mujjub jamono wax ko ci nit ñi nee na nit ñi dañu yàngas bàmmeel yi baat boobu noonu la ko daan waxee ndax dafa am bés ma fekke benn rob te sëñ Mor Njaay daa bàyyi te sëñ astafurlah sëñ Masamba Njaay waxee ànd ci rob ba ñu robee nit ka ba dem bay waaja dem la ne toog leen ma wax leen lu Cheikh Ibra waxoon ne woon na nit ñi ñu ngi defar seen kër yi àdduna yi rek bàyyi seen kër yi àllaaxira maa ngi gis seen kër àdduna yaa ngi àllaaxira yaa nga ràpp dara taxawu ko te seen kër àdduna yaa ngi melax yaa ngas ngeen bàmmeeli ki ci ngeen di mujj moom la wax ne buñ demee ba ci kanam sawtul mismaar wa daji wa dufuux wa xanaatu miswaar lu mat di fokk nit ñi fokk ñu leen di recentré waat di leen wax li Cheikh Ibra bëgg ndax kat jëmm la joo xam ne daana wax foowuma folwuma foo gis kuy fo wala kuy fol doonul ci Cheikh Ibra dara Cheikh Ibra doonul ci moom dara Cheikh Ibra yoonam wi dëgg la tëgg mi dëgg la li ñuy def dëgg la melo mi dëgg la ku ko xamul nag mën na laa jaaxal waaye dafa wax ne buñ demee ba ci kanam keroog bi mu lii ba mu koy wax booba piano melagul ñi bareegul te xam nga léegi piano mooy base musique waaye dafa waxoon ne buñ demee ba ci kanam li tax nga xam ne Cheikh Ibra du nit dafa ne sawtul misma dafa wax ne piano mooy doon voix wu musique mooy occupé lépp te gis nga ko da nga gis koo xamante ne kii day jël musique yëpp mu def ko ci piano ba noppi toog di way piano bi di ko accompagner mu wax ne buñ demee ba ci kanam machine boobu moom mooy yor musique ci li ñuy def lépp ci li ñu tëgg xam nga léegi mën nga ko def muy tëgg mu mel ni sabar la wala yu demee noonu
te kat séeréer la waxoon na ko ndax téere bi boo gisee ma jëloon ko firi ko nii bind ko muy Jazbul Murid sëñ Cheikh Fall Baye góor moom moo waxoon na ma lépp luy xew mujj jamono Cheikh Ibra wax na ko ci nan ko tafsir te xam ko moo tax may faral di wax ne bu nu ñuy xaw a rey di ñu jéem a jàngal ay Abu Yazid al-Bustami ni ma koy faral di wax koo wax mu naan Maodo bi tasawuf laa di làkki araba di nu bëgg a rey ñun am nañ lu ñu jege leer nañ Cheikh Ibra yéenu wax nu ñun war a def te defuñu te ñenn ñuy wax la ñu nekke woon ak la ñuy wax sax dégguñu ko bu baax te kii moom li ñu nekkee la ñuy wax kon dafa jot ci ñu xam ne complexe bi ñu nekkee dañ ko war a dindi Cheikh Ibra mooy jullit boo xam ne nuruwul kenn xam nga lu mu nuru jaamu yàlla kenn te it nit ñi dañu war a xam ne jullit du firi ne arab nga fi mu nekk nii leneen nga gis koo xam ne sax day meeteelu bu xasee dem Màkka rek meeteelu daal di def kaala gi daal di ñu naan ko alxaasi mu naan waaw fa tabaarakallaahu diggante Musdalifa kay egg yi ba ma fay daw nangam xam nga yooyu te loolu seen coutume la seen tradition la façon yëri yooyu du yëri li jullit yëreem mooy lu set te sell te jot rek waaye ñi ngi doon jàngal lislaam boole nañ ci seen civilisation ba fi mu nekk nii defe nañ ne ku déggul arab sax doo jullit te nit mën naa wax alxuraan di ko yàq ndax mënu ko bu baax te du tee keneen di ko prononcé di génn naan alxaqu bay bëgg a wecc te kat la muy wax yàlla soxlawu ci dara kee di ko yàq la gën a soxla dafa war a leer ndax jamono ji fi mu nekk nii lépp ci naafeq lañ ko teg Sénégal boo surtout ñun ci suñu biir maanaam lépp dañ ko teg ci masla ak naafeq waaye teguñu dara ci dëgg maanaam lay xew ci réew mi ñëpp ko xam lekk lu kenn ku ne di def ñëpp ko xam waaye kenn du wax kenn dëgg dañuy boole lépp masla mel ni suñu borom ci masla moomu la Cheikh Ibra nag mooy prototype jëmm ji ñu war a roy boo bëggee doon vrai africain ndax yàlla moo dogal ñun ñooy africain ba noppi doon vrai jullit Cheikh Ibra ngay rek ndax gisu leen benn kenn ku mu jéem a nuru li mu jéem a nuru mooy jullit bu gëm yàlla delloo boppam yàlla soxloolu dara ci boppam lu mu am joxe ko toog bàyyi boppam lislaam mu ne buñ demee ba ci kanam xale yi nañu wàññi kii bi nañu leen wax ni toog jël leen chaise waaw bëgg ñu diglu bu baax ndax lii mu doon wax lu am solo mu ne bu ko defee bu boobaa xalam tamit moom la nit ñi dundee Cheikh Ibra nee na bu boobaa xalam la nit ñi dundee musique rek maanaam dootuñu dundee alxuraan dootuñu dundee hadiis dootuñu tudd yàlla dootuñu jàng xasida musique rek ndax boo seetloo musique yóbbu nañ ko foo xamante ne fii te musique bu caaxaan bi yóbbu nañ ko foo xamante ne fi mu nekk nii defe nañ am na ñoo xam ne sax nee nañu la musique adoucit les mœurs xaw ban mœurs ban musique la ñuy wax am na ñoo xam ne musique ba ñuy dégg booboo tax ñuy wax booba mën a adoucir mœurs mooy musique bu xasida yi te dinañ ci ñëw ci kanam Cheikh Ibra nee na bu boobaa piano ba mu koy tudd day maanaam nit ñi sax dañoo yéemu woon mu ne ak xalam ak tambour nee na bu boobaa yooyu la ñuy dajale wa xanaa ak nisaa yi mu ne bu boobaa ay chanteuses yi boo seetloo ñiy woy jigéen ñaa ci ëpp nee na maa sufaha nee na li gën a doy waar mooy ñi gën a doye di ci nit ñi gën cee dof gën cee ñàkk solo ñoom lañu gën a fonk dégg nga loolu ñu mu doye waar te xam nga àcc nañ ndax bu dee foo dem di fekk yooyu foo dem moom ñëpp dañ naan diwa nga ne foo dem di wax yu reeru dañ naan diwa nga ne jaamukatu yàlla la ñuy bañ a gis mënu saa def moom fu mu nettal ñu ne dañuy font rek seen yëri yu rëy yi dañoo jëm fenn tey jii lii nu toog fii di waxtaan ay sénégalais lañ di ay taalibe am na taalibe yoo xam ne kenn mënu leen fee tax a jaar
te am na waykat yoo xam ne yii li des ci guddi gi boo leen noonu mu ngi ci saal bi balaa bërsëg mu fees. waaw te boo waxee ñu ne ay jullit lañu. Cheikh Ibrahima noonu na loolu moom pexe mu seytaane def la ba jekku nit ñi nee na bu ko defee ñii reeloo nit ñi ak ñii fecc ak ñii fo ak ñii caaxaan Cheikh Ibrahima nee na ñoom la ñu jël teg ci kanam nit ñi. wala mu xaw di saalixe nee na nag li ñu gën a bañ mooy nit ku sell di sellal nee na moom foo nekk da yaay doon noonu ñëpp waaye moom day tengal diine ji di jaay yu amul démb rek la fi doon baal bu doon baal démb nag te jékki-jékki tuub wëlbati ko dellu ci yàlla nag mbaadu diw kooku nga xam ne jigéen ñëpp ci am na fu mu jaar ñoom tey mu nekk dinaa yàlla kay loolu mën naa nekk waaye ku sellal la ñuy bañ ku tegu ci yoon jëm ci yàlla la ñuy bañ Cheikh Ibrahima mooy wax de te nee na kat saalixee na yooyu yàlla li tax mu wàcc leen fi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yor teggin yi yàlla soxla dañu leen bu baax li muy wax nee na teggin yi yàlla soxla ñoom ñoo ko yor ñoo ko mën a def ci nit ñi xanaa xam loo ne yar teggin yi yàlla soxla dëgg nit yàlla rek ko mën a def ci nit nga xamal leen ko nag moo tax nag topp nitu yàlla mënta ñàkk dinañ ci ñëw ci kanam ci li Cheikh Ibrahima di wax mu ne tamit yaamuruna bil maaruf nitu yàlla yi ñoom ñooy digle lu baax di tere lu bon te nee na digle nitu yàlla ak tereem lu bon bokkul ak tere jàngkat dafa war a leer xam nga ku jàng ay hadis jàng alquran ñëw di digle te amul ndigalu digle ak tere su waxee ba noppi kenn du jàpp li mu wax wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi alquran daf ne képp kuy woote jëme ci yàlla na doon ci ndigalu sama borom Cheikh Ibrahima nee na wa yanhaa anil munkar ñooñu rek ñooy tere lu bon waaye dangay xool jàngkat yi nga xam ne jamono ji fi ne boo leen di déglu am na ku ñu mas a laaj ci rajo Sénégal télé Sénégal ne ko ndax loterie araam na ndax football araam na di ko wax yooyu mu daan ne loolu moom bu leen ko laaj da ngeen ma koy laajal laay yow nee na moom bu ko kenn laaj ndax football araam na ndax ñemewu cee wax nee na luñ ko laaj laaj yow te laaj yow moom du nitu diini moom day reporté rek luñ koy laaj diini gis nga ba fi sëriñ ba ne bëri araam na dégg nga liñ ko ci yàq ay bërikat toog naan ñu ngi addis nit ñi benn waaye naan non yonent bi dafa bëgg góor yàlla daal ko dal ñu daal di am ku jàpp daal bu ceene yonent bi daal bëggee xoolal ma loolu ba benn waaye bu ñàkk solo taxaw ne yonent bi mës naa bëri loolu dégg ngeen ko xam nag ba fi kenn noonu laa xam yéen ñëpp ko dégg mu ne sallallahu alayhi wa sallam mës naa bëri yonent bi fu mu mës a bëri ak bëri dafa doon sotte ko ay saafara njàmb na ma yàlla baal di dóorante loolu la def muy bëri te bëri ba mu bëri woon du loolu nit ku amoon kattan la gis kooku ku mës a téye doo yëngatu yonent bi woon ko mox ci sax ay yërim la sol nii taxaw ak moom mu ne yonent bi boo ma mënee daal ma tuub dugg ci lislaam ndax xam naa yow ma la jàppee doo gis bi te Sëñ Tuubaa nee na kattan yi ci àdduna yëpp ci kattanu yonent bi lañ ko génnee te koo gis mu tal di tëb nii nee na benn partie la rek sous-ensemble la bu ndaw ci kattanu yonent bi nee na àdduna bépp buñ leen boole woon ak malayka yi jinne yi moo leen ëpp doole xam nga kooku moo tax ku koy foowee nii man mos naa dégg sax ku organiser gàmmu ñuy woy yonent bi ci orchestre yi organiser ko Sénégal nga xam ne woykat yi orchestre yi dajaloo ne dañuy woy yonent bi te xaside yi nekk fi bindu gaa yu baax yi nekk fi alxuraan ne fi ñu bokk fa waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko waaji ne boo ma daanee ma dugg ci lislaam moom sax nit ñaa koy nekk leen ne waaye moom ni ko yonent bi daane sax mënu ko nekk li nit ndax nee na kattan googu dafa ne amul ci kaw suuf moom daa jékki-jékki rek gis ne mu ngi ci suuf moom kenn mënu laa wax da ko yenoom da ko riñaan kenn mënu laa wax lu mu ko def waaye daanu ci jóg jox ko loxo ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu la ñuy firi naan yonent bi daa bëri
Cheikh Ibra nee na buñ demee bu mujj jamono am na ñoo xam ne nii benn mbir képp mooy doon seen yitte rek ko ci jaar bénéfice bénéfice njaay képp mooy doon seen yàlla mooy doon seen yonent bi xamuñu leneen te ay jullit lañu tuddee seen bopp moo tax gis nga ko tey jii boo demee Italie wala nga dem feneen saa buñ nee sëñ sàngam dafiy ñëw wala dañuy wàcc kaami wala nangam gaa yi dañ naan na ngeen ko def bés boo xam ne marché sàngam doo am de te xamuñu ne dem ci ndigalu yàlla ku ko def ku nekk lépp loolu rawle woon di nga ko dab ba dàq ko ba am lu ëpp lool. Cheikh Ibra nee na am na ñoo xam ne bénéfice yu njaay rek lañu xam xamuñu leneen xamuñu yàlla xamuñu yonent bi xamuñu leneen maanaam lu jóg rek nañu fexe ba am dara li ñuy lijjanti waaye xamuñu leneen mu ne wut jahilatu nisaa maanaam dañuy jël jigéen weesale ko génne ko ci cadre bu rafet bi ko yàlla dugaloon ndax xam nga fi mu nekk nii dafa am erreur yu mag yu ñuy def Cheikh Ibrahima moo ko wax nii nee na erreur yu mag yi ñuy def mooy dañuy jël li yàlla santaane nga xam ne moo gën fuuf ci jigéen gën a doon noflaay ci moom gën a baax ci moom ñu sant ko ñu jëlal ko ne ko da ngay tollu góor bi mooy da ngay dugg ci coono boo xam ne dindi sutura si ñu la defaloon xaawi sa bopp di def lu la neex di wax lu la neex te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li cër bi mu jox jigéen ci lislaam loolu danañ ci ñëw ci kan ba ñu xam ne lislaam nii ko gaañ yi waxtaane sax demewut noonu du noonu jigéen cër bi ko lislaam jox dëgg ñu bare ngi waxtaan waaye daanaka du mënuñu ko leeral ni mu demee dëgg-dëgg dégg nga nee na am na ñoo xam ne ñi jotaayu jullit comme nii Cheikh Ibrahima nee na bu boobaa wa yaxzaruuna julasa al muslimin am na ñoo xam ne li ñu gën a bañ mooy ay jullit yu daje di jàng alxuraan di jàng xasida di waxtaan ci yàlla nee na loolu yooyu jotaay li ñu gën a bañ léeg-léeg ñu ne waaw gars yi li ñu def ne ñu ne kat dañuy sant sëñ bi mu ne tardé rek ñii réew mi nit ñi ñëw fi di wut alal ñu naan dañuy sant wal fuqara nee na tam Cheikh Ibrahima nee na ñi ñàkk ñi ñoom lañu gën a génn maanaam dañ leen di ginnaawal ba xeet wu ñu bokk bu nekk lu ñu bokk ak nit ña ak lu ñu am waajur yu baax ginnaaw ñàkk nga rek yow bokkoo ci dara xam nga lii muy wax xam ngeen ni dëgg la loolu la ñuy dund ñun ñëpp tamit ñu ñuy wax ko nee na noonu nag lañuy bàyyee bàmmeel yi bàyyi soxla woo fa ñu mujjee tëdd di defar àdduna te àdduna nee na te siilu miraas la dañ koy miraas rek nee na loo fi mën a am Cheikh Ibrahima nee na moo tax mu bëggoon def muxaddima bi ci ni muy jàngale tawhiid man bu ma sañoon rajo yëpp waxam lañ ci jàngale moo gën a direct moo gën a wir moo gën a leer te gën a dëppook jàmm te ñu ngi ko fi bàyyi nag defe ni jàngul mu ne léegi buñ ko miraasee say doom lañ koy jox te du leen jariñ dara waaye daal di wax ne jullit dëgg inna allaha ashtara min al muminina amwaalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna daal di ne kama qaala sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima wax ne yaa ibaadi al maalu maali wal jannatu jannati ishtaraw maali bi jannati Cheikh Ibrahima nee na suñ borom nee na jullit yëpp jaay nañ seen bopp yàlla ba soxlaatuñ seen bopp dara kon xam nga loolu mooy jullit teg yaa ngi bëgg dara ci sa bopp te loola nangu woo ko jox yàlla rek seetawul ne si jullit des nee na kon maa ngi leen di fàttali li yonent bi wax lii boo gisee ma koy wax ni dama bëgg ñu baree bari delloo si waat seen xel te xam ne Cheikh Ibrahima Fall du ay caaxaan ñi ragal yàlla yëpp moo leen gën a ragal seen borom ñi jub ñëpp moo leen gën a jub ñi am tawhiid ñëpp tawhiid ji mu yor kenn yor mu ne suñ borom yonent bi nee na yéen jaam ñi
alal ji sama alal la àjjana ji sama àjjana la jël leen alal ji jëndi ko àjjana boo ko defee loolu mun noonu nañ cee dem ba mu gën a sori waaye nag dañ ci doon barkeelu rek ci waxam jooju ngir yàlla dimbali ñu ba ñu xam ne suñ borom delloo ko lépp rek moo am solo lay gudd na lool sax wax ji mu wax dem na ci wax na ci buur yi wax na ci sëriñ si ni nga xam ne ni la ñu nekkee ci nit ñi doon saafara ci xoli doomu aadama yi bu ko defee loolu doy na sëkk ndax li tax moom mu waxee ni mooy sëñ Cheikh Xadim Sëriñ Asan nee na Cheikh Ibrahima daa mos a wax sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke wooteel ma xaajal lépp leer wooteel ma xaajale lépp leer wax du xóot la nag nga xamante ne ñu bari xamuñu li mu wax léegi nag xaajale bi mooy leeral lépp boo ko defee nag xasaayid yi sëñ Ousmane daf ma waxoon ne bëgg nañu waxtaan ci xasida xam nga xasida ñu bari nañ def ne xam nañ ko te lu na xari xam jàng xasida ba noppi jikko ju ñaaw ak melowu ñaaw yàqat la nga jàngoon lépp loolu lu ma ta bàyyi xel te dinañ ci waxtaan bu soobee yàlla xam nga xasida nit ñi xamuñu ne lu doy waar nañ ko déglu bu baax nag ndax du bokk waxtaan yooyu nga xam ne dañ lay wax naa xasida yi nii xasida yi naa xasida yi nii xasida la pour ñu xam ñun xasida yi waaye bu fi kenn jóge nag naan dafa kooku ku ko topp daanaka dootoo jàng alxuraan da ngay def ne xasida yi lépp Sëñ Tuubaa li mu ëmb lépp munu ko def ci lu dul bind lu toll ni lii mu bind ndax amul fu mu xaj waaye nañ muy dégg li mu ëmb ci njariñ lépp nit ñi mënuñu ko liggéey lu tax mu jox leen nit ñi mënuñu ko defale ba jox luy tax ñu mérité mu jël xasida fan la jóg xam nga xasida li tax mu doy waar mooy xaaf la jëkke xaaf ngay jëkk a wax xam naa ñu bare ngi def ne am na fu ma jëm sax waaye bu ma sañoon ñu teewlu ko bu baax a baax soog a wax saat soog a wax yaa ngi xëcc saat xam nga muy ñetti araf xaaf saat ak yaa mu des ñaari araf muy dee ak alsaxer xam naa sax ñu bari dañ defe ne ni alxuraan doone 114 saat ak juróom-benn fukki si lay bëgg wax waxuma loolu waat yi alxuraan waat yi yàlla waat yépp ci alxuraan nga xam ne jëmmi alxuraan la wax waxul ci tar turu alxuraan la tudd waat yi mu waat yépp mooy ñetti tàmbali yi kan moomu ci mën a wax benn xaaf wal quraanil majiid dégg nga loolu tax xasida tàmbalee xaaf waat googu xam nga baatu xasida fii rek bu Sëñ Tuubaa fekk waaye nag lim ci am mu ngi mel ni baatu murid fekk na ñu koy utiliser lu yàgg waaye lim ci am nag kenn amu ko ci ndax boo demee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ay taalibe murid la leen di wooye Seydina Abdul Qadir Jilaan ay taalibe murid la leen di wooye ci Fuyudaat Rabbaani ñoom ñëpp xemme moom nañ tur murid xam ne ku jëm ci yàlla noonu lañ lay wooye waaye nag Serigne Touba la yàlla may tur woowu waa këram tudd ko ba yomal fi am te maanaam turu tarixa boo xam ne turu yàlla la tamit ci yoonu murid la am yaa murid turu yàlla la de ci turu yàlla yi la ko xamoon ngeen lool mooy tur boo xam ne day définir ki bëgg jëm ci yàlla ak ki àgg ci yàlla ak yàlla ci boppam xamuñ ngeen loolu Baye Ousmane loolu dégg ko benn tur boo xam ne day di turu yàlla la di turu ki bëgg àgg ci yàlla te àgg di turu ki àgg
loolu moom mënuloo wër benn tur ci àdduna ba gis tur woowu mel noonu ñu dencal ko bi Sëriñ Tuubaa yàlla ne xaaf wal quraanul majiid moo tax kuy jàng xasida na nga xam ne kenn saasu alquran ngay jàng maanaam mbóot mi ci biir ci nga ne te alquran law anzalna haadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun alquran suñu borom neen su ma ko wàcce woon ci montagne bi day tasaaroo xanaa ni Sëñ Tuubaa defal ci alquran def ko ci xasida yi war nañoo xam ne loolu moom war nañ cee xam xalaat dara boobu kii li mu bind nii xaaf wal quraanil majiid mooy xaafu xasida te fii la Sëñ Tuubaa fekk baat xam nga fekk fi baat teewul baat boobu ñu dencoon ko fi ngir boo ñëwee am ci lu kenn amul waaw loolu dëgg la àdduna sax da ngay gis koo xam ne kii day mujjee jublu am domaine boo xam ne da ciy am lu kenn amul te fi la fekk domaine la dëgg la wala dëgg yaa leen wax dëgg la nag yéen itam ngeen xanaa da ngeen a sonn bàyyi fa ngeen yem nii ni daa sonn moom léegi bii dafa sonn ok gars yi bu leen nelaw nag da ngeen di kii itam mi ngi nelaw kii sa ginnaaw bàyyi xam ma xalaat dégg naa da ngeen xëy ñu leen di sakarloo ba ngeen ni yéen tamit te kar si dafa bari dégg da ngeen di yow nag waaw am na ko yëngal bopp bi xam naa moom mel ni da koy bëgg dégg nga bu ko defee dama bëgg ñu waxtaan woo xam ne ndax xam nga yéen ñi li ngeen woote nii dafa war a am njëriñ ci ñun kon Sëñ Tuubaa baatu xasida fi la ko fekk waaye xaaf wal quraanil majiid yàlla dafa jékki-jékki rek wax benn xaraf donc fii ñuy waxee nag gaa yi réy nañu lam ni waaye kenn ku la mën a firil xaraf amul gaa yi moom léeg-léeg ñu Ibnu Abbas nee na diw nee na waaye boo nee sëñ bi alxuraan de ku dul julli nekku ci Baay Faal nekku ci nga ne ko waa luy xaaf mu ne loolu na xaw ko mas ngaa gis téere boo xam ne xamoo luy kaaxee ay misaal xamoo luy xëyum ay siin xaaf xamoo luy alif laam miim xamoo luy alif laam miim raa yooyu yëpp xamoo ko ba noppi te luñ wax nga ne mi ngi ci luñ wax nga ne ñëw doomu aadama dëgër fi Cheikh Ibrahima nee na làkkat sax day taxaw sa di làkk doo dégg li muy wax te yàllaa ko ko ilham rek nga bëgg a firi waxi yàlla am koo ci yóbbu safara te kat koy ci gis kat ñi muy yóbbu safara mooy ñu bokkalu tarix doomu aadama gàtt xel waaw da ngay gis koo xam ne bu waxee ba noppi danga naan maanaam ku bokkul ci tarixa bu mu bokk rek safara ñu dem te kat ci alxuraan la koy teg nee na kon léegi xaaf boobu mooy baatu xasida xam ngeen lu tax xaaf boobu tàmbalee alxuraan ñetti saa yi ci mujj nu mu tàmbalee xaaral ma laaj Boubacar Fofana lu mu wax dama koy wax mu leer xul huwa allah lu mu tàmbalee xulons bi rabbi naas lu mu tàmbalee xulons bi rabbi falaq lu mu tàmbalee loolu tax xasida tàmbalee xaar wala ma bàyyi noonu waaw parce que suñu bàyyi Ousmane ma soññ ne moo tàmbalee ci xasida yi daa xam nga Cheikh Ibrahima moom li mu xam kenn xamu ko li nit li muy xamal nit ñi xamuñu ko lépp Sëñ Tuubaa moo ko yor kon nag jàppal noonu bu baax jàppal xaafal Qur'aanul Majiid jàppal ni lan moo tax ñetti saar yi ngir yu mujj ci alxuraan jeexee xaaf moo tax xasida tàmbalee xaaf mbootum alxuraan yëpp lañu dëxëñ ci xaaf boobu alxuraan ne wal Qur'aan daal di andi turam Majiid lu rëy alxuraan mu rëy yàlla ne maa ngi wax xaaf waaye maa ngi wàcc alxuraan mu kawe mi ban arafa ci tegu saar amul saar wu tàmbalee saar lu ci tegu
wal Qur'an lu ci tegu zi zikr saad wal Qur'an dégg nga ñetti araf yi jiitu yëpp yàlla daf ca waat tudd alquran kon nag ñun xasida yi ñuy jàng dama bëgg ñu xam ne lu ko gën a màgg amul ci kaw suuf xaaf wal Qur'an saad wal Qur'an zi zikr bal lillazina kafaru fi izzatin wa shiqaqin moo tax gis nga réew mi ñi jàng xasida yi ñëpp dañu waroon di leen defal daayira di leen cotiser di leen jox waxuma ñuy durus ñi kuréel kese ñi koy jàng rek laa wax moo xam du kuréel moo xam ku koy jàng ci kër yi moo xam ku koy durus gis nga ñoom bu dul woon ak ñoom kenn du fi ne mbootum alxuraan boobu suñ borom di wax ne bali lazina kafaru fi izzatin wa shiqaq izzatin boobu ak shiqaq boobu buñ dul woon jàng xaside yi fii duñu mën a nekk ci biir yéefe maa ngi leen di wax lu xóot wala am na ñu xamoon ne loolu mooy xaside waaw léegi yaa gi nag ban saar moo tàmbalee yaa te yàlla waxaat wal Qur'an yaasiin wal Qur'an waaw lan moo tax xasida tàmbalee xaaf sa yaa suñ borom ne xaaf wal Qur'an saad wal Qur'an yaasiin wal Qur'an te yaasiin lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xalbul Qur'an jàngkatu alquran bi dama mu ngi xoole rek dégg nga loolu yaasin wal Qur'an al hakim xaaf wal Qur'an lu mu ci teg majid tur yàlla la saad wal Qur'an zi zikr day delluwaat ci alquran yaasin wal Qur'an al hakim mooy baatu xas bi mooy xaside léegi nag mu des ñaari araf deel gi ak alsaxeer yooyu du ay tàmbali saar li xasida dëxëñ ñaari deel googu ak alsaxeer xasida deel ñeent la valeur numérique am ñeent la mooy ñeenti yëf yi nga xam ne benn xasida mënu koo génn assalaatu matxu fiq tasawuf xasida yi julli ci yonent bi rek am ak xasida tagg yonent bi ak xasida buy jàngale diine ak xasida buy wane tolluwaayu Sëriñ Tuubaa tasawuf wala gis ngeen fi ñeenteel xasida mënu koo génn léegi mu des alsaxeer juróom la juróom yi mooy li nga xam ne moom la xasida di wax di génn muy allahu muhammad islam alquran hadis xam naa bu ñu ñëwoon foofu rek nit ñi xam ne xasida lu mat a jàngal est-ce que moo tax mu ne lii moo tax mu ne min nii lahu xasaa'idi rufi'at lil arshi wal kursi wa hiya nafaa man samay xasida day jël nit yóbbu ko ba ars ak kursi dimbali ko fa bay malayka yëpp xam ko fa mbiram ñëpp di ko waxtaane ci kaw asamaan nee na noonu la sama xasida yi defal nañ nee nit dana ne fi kenn xamu ko te muy jàng sama xasida yi ba malayka yi suñu borom yëpp xam te waa àdduna duñ ko xam te xam naa nit ñi ne ñu xam la amul solo dinaa ñoom mënaluñ seen bopp dara te malayka yi ku ñu xam nga nuñ lay xam wa yastaghfiruuna lillaziina aamanuu fuñ toll dañ naan yàlla jéggalanti ku jàng xasida foo toll malayka yi ñu ngi sàkk suñu borom mu jéggal moo tax mu ne iza katabtu
lu ci tegu ah ahtaza ah kay wa sabbahat malaa'ikatu baax isa katabtu ahtaza arshil baaxi xam nga loolu soo ko tegoon ci lan bi diini ne ku ko ñemee wax dootul dégg fu ko waxaat bu sëñ Tuubaa weeru su ma dee bind aras bu ñu la ko doon wax tey jii di la ko expliquer di nga xam ne moom loolu moom wax la joo xam ne ji moom rek ko ñemee wax su ma dee bind aras day yëngatu malayka yëpp ànd di wax subhanallah moo tax mu waxee na ko ne am na boo xam ne iza katabtu ihtiza arshil maliki wa sabahat bi tasbihi kulla maliki nga xam ne day bañ ñu ne benn yoon la ko waxoon dafa daanu moom ñemee du ko waxaat xam nga gars yi dañoo réy la ndax am na benn waaye boo xam ne dañ ko ne sëñ Tuubaa day julli ci géej gi mu ne non non loolu du dara ay jaar yu jóge Inde la rek waaw gis nga doomu aadama ni mu doy waar ko dem ci digg océan sànni deram wàcc julli te yàlla rek a tax ba muy wàcc léemuwul ñaanul yàlla mucc xalaatu ndax dana dellusi nga ne jàll bu mu jël Inde la am na benn waaye boo ko ma sama bokk na ci njariñu xasida waaye dinañ wax naa leen ne nag bu ñu waxee njariñ dafa noppi dinañ wax tamit ñi koy jàng génn ñi leen di dugg léeg-léeg erreur yi ñuy def ci kaw xam ne xasida baax na rek ñi di ko jàng defe ne lu leen neex wax lu leen neex def ko ñu gis ñoo la gën loolu tamit nag xasida day defar jikko waaye du ñaawal jikko léegi nag dinañuy wax maanaam sëñ Tuubaa lan la bindal boppam wax ne moo nekk xasida yi moom li mu waxal boppam waaye nag daa mel ni xasida yëpp dañ leen tënk ci genn xasida muy Nuuru Daarayni xam naa ne tey ji moom Badara dana bëgg lool Nuuru Daarayni lu sëñ Tuubaa mës a bind ci xasida wax ne xasida mën na ko def na ko ci Nuuru Daarayni wax ne lii la xasida yi jariñ moo tax Nuuru Daarayni moo tax ñuy wax ne bu ma sànni ana xasida sàngam bu ma sànni ana sama téere bi rek ñoo xam ne Nuuru Daarayni lay wax xam nga lu tax ñu wax loolu li mu jël la newoon ci téere yëpp def ko ci loolu tax ñu ana sama téere bi waaye waxoon ne moom mooy sama téere yeneen du sama téere téere yi dañoo nekk ci biir boo seetloo Nuuru Daarayni moo ëpp wëj al kitaabati ak wëj al xuruufiya moo ëpp ci xasida yi wëj al defar kitaabati sama téere wëj al defar xuruufi samay araf wëj al nisaami nangam loolu ca la defee lépp boo seetloo ci jeexlu Jaalibatul Maraaxib loolu tamit Ousmane dana ci bët naa boo seetloo dafay wax wajal xurufu sa nisaami sarmada busharatan azimatan li ahmada loolu képp jar na jàng xasida ba far ngeen mbég mi sama xasida di def yonent nga xam ne bu ko déggee te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xabroom bi mu tëdd ne mbaa xamoon ngeen ne ku julli ci moom dafa am lu mel ni malayka mu fa teew moo xam ne antenne parabolique lay nuróol malayka moom benn émission buy dox ci àdduna koy ñaan ci àdduna mu ngi lay dégg te mu ngi tiim xabru yonent bu dee jour ordinaire soo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy jot mais bu dee guddi àjjuma nag direct lay doon dañuy ubbi antenne bi micro bi gars yi dañuy wax dañuy ubbi antenne bi xam nga ñu ubbi antenne dañuy wax rek guddi àjjuma yonent bi dañ koy ubbil antenne bi malayka du fa ne dara du fa ne lu waaye wax mu dégg te boo jullee ci moom mu tontu moo tax sëriñ bi def wax ne wajal xurufi sa nisaami sarmada Jaalibatul Maraaxib defal araf yii busharatan azimatan li ahmada na doon mbég mu ruy ci yonent bi ba mbég mi kenn xam nu mu toll maanaam fu mu dégg téere bi rek ne mbég moo xamante ne bii mbég mi du am yemuwaay busharatan azimatan xam nga bu bindoon benn téere boobu rek benn mu ne
wadfaq bihi qabla tawajjuhi al-ayn ila siwa qaari'ihi anta al-mu'in. seytaane bi ñëpp ragal ni ñëpp di muslu Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne kii mu ngi jàng téere bii balay commencé xablu la wax bu tegee téere bi jublu ci rek liñ ma koy jëkk a fàggal mën na tàggoog seytaane ba nag balay wax benn arab na ko seytaane boobu wir bu mu doon ci dara ci moom bu mu laala ci alalam bu mu laala ci dara te loolu day nit dana jàng alxuraan ba doy seytaan taxaw si rek ne la ba nga noppi rek te nee na wadfax bihi qabla tawajjuhi l-ayn ila siwa qaari'ihi anta al-mu'in. ku jot jaalibatu ni teg ko ni képp ne ma fas ko yéene jàng Sëñ Tuubaa nee na garanti naa la ne seytaane moom tàggoo ngeen. wajlub liman yaqra'uhu xayra murad waslubhu yaa rabbal wara xayra marad. képp koo xam ne que mu ngi koy jàng li ñuy sàkku ci àdduna yëpp la ci gën fu mu nekk dañu leen baax fu mu nekk lañ fay joxe la ci gën na ko am waaye maanaam bu mu am li gaa yi am dañ muy xaside jàng naa jàng de te sellal ko te wattandi ko nag jàng ko ba noppi yenn ci deru gaa yi naan bi ku ñu tudd nga ne saret la jëmul sax buñ tudd nga ne gëmm la dañ koy doñ ne mooy ko def fekk góor su la gën a set wicc nga wax ko wax ba kenn mënu ko jox loxo te lam ne yu ngay jàngi xasida moom ngay waxee loolu la nit ñi xamul li tax nit ñi àggatuñ ci yàlla amatuñ li ñu war a am te sëñ bi li mu wax dara mënu ko dégg mag ñi dañ daan jàng xasida ba noppi téye seen làmmiñ moo tax lu ñu wax moom xam nga am na ko mos a romb Sëñ Tuubaa sëriñ bi ne wala waxtaanu xasida yi neexu leen fi mu ne ah yéen kat da ngeen sant loolu sama gars yi ah da ngeen jël ah baax na ah sëñ mu ngi dégg bu baax waaw waaw xam nga kon toog ci àdduna lu ñu séddale lu ci ne la ci gën ñu jox la ko sëñ bi loolu lu koy may nit ki waru déggoo góor te sëñ bi waa ne ne Jaalibatul Maraaxib képp ku koy jàng xam nga am na bés mu ne nit kër gu mu am sëñ Tuubaa nee na kër gu téere bi am ku fàtte ci buntu kër ga te bokkul ak borom kër gi dara sax ci téere bi lañ koy laaj léegi nag dañu wax li tax loolu ndax tamit looy wax lu nekk dama koy wutal ay tànk yu biir nit ñi xam li ngay wax mu ne kuy jàng Jaalibatul Maraaxib lu ñu séddale lu ci ne bu ko ci jox lu dul la ci gën nañ ko jëkk sédd la ci gën ba noppi soog a jox ñi ci des mu ne encore waxam li man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamiilan yunsitu ku koy jàng ku ne na nga def ci biir jëmmam loo xam ne ku dul moom rek gënee na la déggal ma loolu waaye ah waaw loolu képp dafa doy sëkk ci njëriñu xasida bi Sëñ Tuubaa mu dellu wax ne ci Nuuru Daarayni wajal xuruufaha bushaaratin tuniir xalba lihi biha yusalli yaa muniir li gën a jafe ci jamono yi mooy xol bu leer xamoon ngeen loolu te ni ñu ko am bareetul de ah waaw kay xol bu leer moo am solo ci nit te nag xol yi lëndëm na xeetu lëndëm goo xam ne sax bu ñu ko doon wan ñu ñun ñëpp ñu waaru ci yàlla boo gisee waaw murid yéen moom day mel ni fi mu toll nii yeewoo ko leen ba léegi kon nag mooy yee leen ndax mel na ni yéen déggoo leen cat bi fi mu toll nii ndax lii moom buñ koy baaxee ku ne di ko xamal defe naa moom maanaam yiw ci ci ne bu ñu leen ko xam boo leen ko xamoon di ngeen joxe loo leen am ba joxe loo leen moomul sax kon doo bëgg ngeen làmb poos yi ngeen jëmi seex ko rek
ngir jëmmi Cheikh Ibra laa ak ngir jëmmi xasida yi te ngeen indi ko fii kon nag bismillah. ay ci murit naa koy jërëjëf xam nga jotaay li ci ëpp solo mooy moom njëriñ xam nga bu nu neexoon tey jii di nekk ci di wax ay muxjisaat ak sëñ bi bokk sëñ bi ne Jibril ñëw na fi léegi yooyu moom dañ ko war a weesu ndax ñun nañu wax li nga xam ne buñ fi jógee ku ne am matt boo mën a jariñoo dem jariñoo te sëñ Tuubaa daf ñu fee wëccal dama leen wax ne leen dafa am lu ko yàlla jox loolu waxuma leen lan la te xajul fenn mu sol ko ci ay araf ndax mënu ko denc fenn xajul ci àdduna xajul ci àllaaxira xam nga boobu li ci dëkk mooy sëñ bi dafa am lu mu wax ne ujuruhum law abadu lii wasala bi leen di xam min rabbina ko wasala déggal loolu lam yakun mislu zali xayri wala yuraani xayri farra man taxawala sëñ bi boobu may rek jar na topp sëñ Tuubaa di liggéey ba faat nee na ujuruhum seenu pay law abadoo doonte jaamu woon nañ yàlla lii wasala yàlla jox na ko maanaam yéefir yi nar am ci àdduna yëpp nar a dem sawara nee na jaamu naa yàlla ba yàlla jox ma seen kër yi àjjana ak lañu waroon jaamu buñ jaamu woon lañ leen cee fay mu ne bi leen ci xam te loolu nag xëyul seen doon kenn mënu ko wax mu ne te fa wasalat dafa agsi te man bu wér daal ne lam yekk mislu zaali xayri lii ma leen wax di ngeen dégg ku leen wax ak may ba tay waaye du ngeen dégg te ku leen wax lii déggaat ngeen ko fenn koo xam ne xoolal nasaraan yi ak ñu weddi yàlla yeeg animiste yeeg ñi ci gëmul suñ borom ak ñëpp mu wax ne buñ jaamoon yàlla la leen yàlla amee ca jaamu ga lépp suñ borom comptabiliser ni ko def ko genn fay jox ma daal waaye nag lam yekku zaali xayri du ngeen ko dégg ci keneen ko dul man ko leen wax ne loolu am na mu bindaat ca gànnaar mais teew bu ko defee dafa am ku ma sa romb sëñ Tuubaa sëñ bi ne kii de defaru ma te kat ci waa kër gi la bokk Ibra Fall defaru ko te defaru ko nit ñi jaaxle nag ndekete nit ñi ñaari jaaxle la ñoom dañ def noonu moom rek kay defar te Cheikh Ibra Fall mënut a defar ndekete loolu la leen jaaxal am ko ne Mbàkke de am na mu jaaxle nag ndax dañoo defoon yow rek kay defar defoon nañu Ibra Fall mënut a defar te it xamuñu ñetteel bu mën a defar mun leen kii defaruma ko Ibra Fall defaru ko te defaru na xaside yee ko defar moo tax ma leen di wax ne li gën a am solo ca xasida mooy day leeral xol te xol bu leer moo nu jafe te nu ticc ñun ñëpp te bari na doomu aadama yoo xam ne fi mu nekk nii la leen tee xam suñu borom tee leen am ijaabatu duwaa yi xam nga xol bu leerul borom mënta ñaan lu nangu ndax nit lay doon koo xam ne xol bi day muuru
lëndëm moo koy wër ba su tàmbalee wax suñu borom ne jël leen ñaan gi delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nañ ci yàlla musal am na ñoo xam ne yàlla yàkkamtu lu ñu ne allahuma ba mu ne malayka yi delloo leen ko xaw ma soxla ci li muy wax te am na lu yonent bi wax ne ñooñu am na ñu mu lim rambaaj ci la bokk ne ci mbooloo ne ci mbooloo di jaxase rek koo gis ne ko yow daal diw bugg la wattul ma diw moom sa place bii nga jiite rek la bëgg diw moom boo déggoon lim lay wax te kat déggul dara man mas naa gis ko feeñ ci télévision rek benn waaye ne fojjet fi ñu toog ci réew mi la daal ne dégg naa kii moo rey ndongul man illaahi waaye yow mu ne waaw ma ne ko sëñ bi seetlu nga li nga wax mu ne ma déet gaa yee ko wax ma ne ko yow fu loolu rek nga yow lu rëy li nga wax rek nga xam ne ñun li ñu yàqal lépp dinaa ko faral di wax mooy sunu làmmiñ ak sunu xol yi nañu fóotal xol yi bu baax a baax te leer làkk bu baax a baax te yéeneente jàpp ndax mënuñoo am mukk li ñu bëgg buñ doon jàng junni xasida te sunu xol setul duñ dem fenn loolu mënut a nekk moo tax sëñ Tuubaa wax ne wajal xuruufaha busaaratan tuniir xalba lihi biha yusalli yaa muniir képp ku jàng Nuuru Daarayni na nga leeral xol bi lim ci jublu mooy mu mën a xam boromam yëg boromam bu ñaanee mu nangu bu jaamoo yàlla nangu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne ndeysaan seenu jaamu yàlla bu yomal xiyaame dañ leen di bindal benn baat te taabul jawaare ne lool rek lañ leen di war ñu ne suñu borom li mooy lan yàlla ne leen seen cër ngeen doon sonal rek waaye jaamu leen moom waaw ñu ci yàlla mosal seeni cër ngeen doon sonal waaye jaamu leen moom ndax xol mooy jaamu yàlla ak ruux yaram wi ay geste rek lay def xam nga geste yi mooy biti bi waaye li ci biir li suñ borom soxla ci nit ci biir lay ne moo tax foog ñu góorgóorlu ci leeral suñuy xol wattandiku ki ñaanante bi ak soxorante bi ak waxante lu bon ngay gis koo xam ne moo la gën fuuf nga wax di wax ci moom ba kenn dootu ko bëgg a jox loxo nga gis ñaar ñuy ànd di jariñante nga ne dinaa ko yàq diw daal li muy defal diw xaaral rek dem di xalaat tëdd di xalaat ni ñaa ngay jaamu yàlla ngay xalaat noo ko yàqee yow seetal ma koy fanaan di xalaat nu muy yàqee diggante ñaari jullit te loolu may wax ni am na de di xalaat ba mu yàgg nga ne bàyyi rek diw ab ragal la bàyyil ba suuka rek daal di xëy si ne am sa waa ji mu ne la mu ngi fi rek di baax nga ne ku baax la mu ne la loolu la nga ne ko déedéet te comme nee nga ku baax la baax na te après ñu mën a yàq soo def mun na waaye waxal rek nga ne ko déedéet yii yow kay ginnaaw nee nga baax na rek baax na yàlla duñu yàlla musal ci yàq bu ko defee nga ne ko waxal rek mun la diw mi nga xam ne mos fi mu ne nii mën a def ba lu ne nga di ko jox xamoo dalaa liggéey bu ko defee nga tàmbali naa waa diw daal sama li ma ko joxoon keroog daal diw daal nga tàmbali rappel nag te yow sa xel musta dem ci li nga ko defal nga tàmbali naa xam nga dëgg de diw defal naa ko nangam defal naa kii dafa ma liggéey daal di tab mu daal lay bàyyi ne rek loolu rek dama la ko wax nii rek ndax dafa am luñ ma won daal dara la gisul wala mu ne la xam nga diw mi xam ngay mbokkam wala fa ñaaw làmmiñ nga ko dee mu ne kon de na nga def attention da ngay jéemal lijjanti rek ba xam ne mbokkam maanaam bu ko defee nga naan ko waaye nga ne lan mu ne la déedéet du dara te rambaaj ak namima Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du dem àjjana mukk nee na bu yeboo nag mu dëkk Màkka ak aj
bu yeboo muy woor altine yi ak alxamis ndax léegi ku nar a doon nafeq rek li ngay jëkk a def mooy non damaa woor damaa woor altine alxamis ba noppi te lu ñuy tëri ci riiw lu nekk la ci gën a bon yaakaar kon koor gi lu mu la jariñ nañu sincère ci sunu bopp topp gi sëriñ bi li muy baax soo ko toppee ren ba déwén te gisoo ak baax ci yow sëñ Tuubaa sequ leen dara nan waxante dëgg waaw danga boo toppee sëriñ Tuubaa da nga war a gis ne yaa ngi dox ci baax yaa ngi jëm kanam waaye topp sëriñ Tuubaa ay at sa njort gën a ñaaw sa jikko gën a ñaaw sa làmmiñ gën a ñaaw doo def lu baax doo wax lu baax doo yéene lu baax loolu sëñ bi loolu jotul nit ki seet boppam te topp yi ñu topp sëñ bi lan moo tax defam jàng ñi jàng xaside yi looloo tax bu ko defee li nit gën a bëgg sëñ Tuubaa ne li nit gën a bëgg te tey ji ndeysaan koo gis mu ngi topp jabar yi bayre fi mu nekk nii bayre ñi ko nit ñi bëgg koo gis mu naan neex nit ñi rek bu dee jigéen ñi nag ngeen baal ma dañ naan moom da loxo bi daa gëj a ñëw borom kër gi sëñ bi defal kat na loxo bi di tax nag ndax jamono yi daa mel daa téye loxo bi dégg nga te xamuñu ne loolu yëpp am na lu ko gën a gaaw bayre am na lu ci gën a gaaw sëñ Tuubaa nee na sama xaside yi ku koy jàng di nga am bayre boo xamante ne bii di nga àgg ci fi jant bi fenk ba fu muy sori fu ñu la tuddee ñëpp xam yaay kat ñu ne ko bind ko mu ne warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra warfax liman biha yusalli exemple bi mooy xasida Nuuru Daarayni bii nee na képp ku koy jàng na nga yëkkati turam lu yàgg-yàgg na dem ba fi jant bi fenk ba fi muy sori na ko ñëpp xam te wajbur lahu alxaatira nag ma dimbali ba benn danger bu mu ko laal bu ko dara luy loolu laal washrah sadra na nga fóot xolom ma di leen laaj bayt wii wan saaru alquran la tolloon warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra moo tax sëñ Tuubaa waxam boo ko dee wax yaa ngi digg suñ borom di wax sëñ doom kon jeex na mu nga xaayam ku dégg séeréer te nekk ni alam nasara li muy yaatu tënk na ko ci benn bayit bi alam nasrah laka sadrak xam nga moom la jeexal washrah sadrak muy alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak xanaa loolu mooy wajbur lahu alxaatira wa rafa'na laka zikraka mooy warfax bi liman biha yusalli zikra gis nga waxam ni mu doy waar ak ni mu jaxasoog alxuraan benn bayitam bii rek wecc na alam nasrah ndax dafa fekk li ñu dig yonent bi defal ko moom kenn mu sàkkul ko ki koy jàng te loolu yonent bi rek ko amin ñu yàgg fi ñun ñëpp amin xoolal loolu rek mu ne li ngeen gën a bëgg kon mooy mucc ba noppi am bay rek te nee na jàng leen sama xasida yi mu mel dañ cee tegaat leneen li ñu gën a ragal nag mooy ngànnaay fital paaka jaasi yat agresseur yooyu moom fi ne ko la ne ñeme na ko ñu day wax kenn ñeme ko yàlla ñu ci yàlla musal nee na ku bëgg mucc ci yooyu ak sayfu wa rimaax ne ku ci bëgg mucc jàppal ci sama xasida te sellal ne yooyu dana lor mukk bihi wa ahjalta suyuf wa rimaax bima bihi madatuhu yaasa samaax def naa ci way yi may way rasulullah loo tax loo xam ne foofu saxoo agresseur du la dogale kenn du la lor kenn du la gaañ dal nañ ci yàlla nangul lool te musal ci ñi fi nekk ñëpp musal ci nit ñëpp nee na xasida yi tamit xam nga
dafa am ay jamono sëñ Tuubaa di bind suñ borom di ko may ba mu wax ne dinaa leen wax fu mu ko bind mu ne moom ne ko suñ borom di may xamatul fu mu koy denc. waaw dama leen di laaj te moom tolloowul ak kenn sax waaye yéen Badara buñ la noonu liñ lay jox lépp bari na bari boo xam ne xajatul ci asamaan ak suuf noo koy def nooy def nee na suñu borom li may jox bari na bari boo xam ne xaw ma fu ma koy def. sotti ko samay sottee xeet yooyu. naa sotti ko ñu ma xam ak ñooñu xeet yooyu ñu ngi yéen di jàmm ñëpp. déedéet xajul fenn. denc foo koy denc lañ wax. ba ko ko soxla mën ko fekk jël. xanaa yàlla jox ma li muy joxe rek. yàlla jox la. fi muy joxe. waaw sëñ Tuubaa bi ko suñ borom di jox ba mu bari. ba xamatul lu muy def dana suñ borom sàkkal ma fexe. ndax suñ borom da ko ne. léegi ni ñuy def mooy nen. saa boo xamante ne bii jàng nga ab téere wala nga taalif ab téere naa la fay ku bokk la dama la fay te mooy ëpp sëñ bi continuer di woy mu ne ko léegi di nga xam ne du ma jeexal léegi baat boo bindati ma fayal sëñ bi nee ma continuer di tagg yonent bi di julli ci moom di tagg suñu borom di ko kañ ba mu yàgg mu ne ma gannaaw da ngay jaay baax rek nañ dem man du ma jeexal léegi araf boo rëddati ma fay la sëñ bi ne ko fu ma koy def nag sën borom ne ko dinaa la sàkkal pexe man mi xam lépp saa boo rëddatee wenn araf rek ma fay la waaye nag xam nga noo koy def mu ne ko am mu ne ko denc ko ci biir araf yi ku jàng jël xalal loolu mu ne isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mun nan tuudawu saaka xarfa saa bu ma bindee wala ma jàng rek ñu fay ma man waaye bari na aw ma fu ma koy def dénkaat naa ko araf bi ku jàng rek jël baax boobu moom rek ko mës a def waaye ku ñu mës a jox secret danga koy dencal say sëtëg sa waa kër say yooyu nëbb ko denc ko ndax bariwul waaye moom nag dafa xajul fenn xasida yi sëñ Tuubaa nee na day wommat nit ba ci suñu borom wajal kitaabati ladayka xaa'ida wajal xayaati li nabi faa'ida nee na man sama dund moo am njëriñ ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam isa ma madaxtul muntaxa sorra basama nee na bu ngeen xamoon sama xasida ni muy def yonent bi nee na fu ñu ko tuddee rek mu ne teqat moo tax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon nee na am na xasida yoo xam ne ci dënn góor yàlla yi la ko sëñ Tuubaa tànkee jox ko nit ñi te tàggul góor yàlla xam nga sëñ Tuubaa bu ñuy wax xasidaam bokkul ak dara ndax nee na am na jamono yoo xam ne su may bind Jibril mooy taxaw sama wet aktubu naaxidan min al-lawhi wa min xalamihi wa fi xurufin lam amin nee na man bu may bind damay recopier rek lawhul mahfuz lay recopier te lawhul mahfuz fa la dogali sans borom yi nekk ne man damay nee na am na xasida yoo xam ne dama ko bind jox leen ko waaye du waxi nit ci àlluwa suñu borom di laa ko bind jox leen ku ci gis xasida gi ñu tudde min lawhul mahfuz xasida googu da koo bind far sax noonu la ko tënke ne lii ci lawhul mahfuz laa ko recopier karoot ba mu ko bindee daf ko bëggoon a suul na lii ëpp na gaa yi di ko gis am ci mag ñi koo xam ne kii daf ko ne ko dimbali ma rek ëpp naa def mu ne ko boo ko mënee mokkal si mu lem jóg daga moo ko mokkal moo tax téere bi des waaye xam nga ku taxaw ci àdduna ne la lii lawhul mahfuz la jóge ñu muul ko jox la nga téye loolu Sëñ Tuubaa la jikki loolu moom mënoo ko gis lan la moom moo tax mu ne aktubu damay bind naaxilan man damay toxal rek min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin moo tax bu leen jéem a seet lu ngeen di corriger ci sama wax ndax waxi yàlla direct bu mu bind ca lawhul mahfuz ma recopier ko jox leen xam nga boobu benn forme écriture la bu jafe kenn mësu koo gis man yor naa téere yu bari waaye gis ci ko wax loolu
ne lawhul mahfuz laay toxale di leen jox amul mu daal di jàllaat wax beneen boo xam ne moo gën a jafe na mu ne su may bind Jibril day taxaw sama wet nee na am na xasida yoo xam ne Jibril mooy ñëw ne cëpp taxaw ne ma suñ borom nee na nga bind ma ne ko lu may bind mu ne nee na rëddal araf sàngam ma rëdd mu ne teg ci araf sàngam ma rëdd mu ne teg ci araf sàngam ma rëdd ba wax ji jeex mu ne ma jàng ko keroog laay soog a xam loolu nee na am na xasida yoo xam ne yi sama yoon nekku ci Seydina Jibril moo ma ko sax ne ma suñ borom nee na nga bindi ko nii loolu itam ñu jaay la ko 250 nga ñun li ñu am rëy na de bu ko defee nag nga commencé jaaxanke boo gis ak borom wirdu boo gis ak kenn ku ne nga topp ko saa waa ji joxam foofu dara waaye ma wér di te kat xoolal li nga am ñu ne la lii lawhul mahfuz la jóge nga gis ko ba noppi di laaj koo xam ne xamul sax lu mu reere li nga wax ne doomu aadama nee na am na façon bind ndax technique bu façon bind yi muy bind li ma ci xam laa bëgg andi xam nga bu njëkk bi mooy lawhul mahfuz waaw bi ci tegu moo ko bindee man waxuma ko li ma lay wax yëpp dama lay wax fu mu ko bind ndax jamono ji dafa naqaree waxe ndax fi ne nii mën nga koo wax ba ñu wax fu mu ko bind benn waaye déglu band bi wala yooyu saa yi mooy daanu kat nag moom yi mu wax sëñ Tuubaa yëpp daal moom gars yi dañ ñoo ëppal waaye nag boo waxee fu mu ko bind ko demee loolu dootul loolu moom man moom sëñ bi la lawhul mahfuz Seydina Jibril bi ci des mu ne jigéenu àjjana ya xawral àjj dañuy woy loolu moom ku ne xam na ko wildaan gone ya nekk àjjana dañuy woy bu ñuy def réception yi woy ya ñuy woy nee na ci laa jëlee moo waxee bu naa nee na du taalif de moo tax képp ko dof lu ko defe ne ay taalif la xamoo li ngay wax taaliful de am na yoo xam ne ay woy la waaye am na ci yoo xam ne fa mu ko jëlee la wax léegi nag bi mu demee bind mooy bu ba ci kii dana waj alha mimma tataxna biha xuurul iin wal wildaan fi jannati la fi wuydal muttaqin hôtel 4 étoiles 5 étoiles yenn àjjana nga xam ne fa la muttaquuna yi di dëkk woy ya fa jigéen ñooy woy ak gone àjjana ya mooy bu jël moo tax woy bi impersonnel xam ngeen loolu woyu mooy bu rek ngay gis li tax nga xam ne du woyu nit déglu leen baax li ma leen di wax jigéenu àjjana ñoo koy wax xam nga ñoom duñu woyee ni nit di woye ak gone yi yor réception yi woyu mooy bu woy ne Sëñ Tuubaa yonent bi képp la ci woy ba mu jeex te tuddul turam waa àjjana yi dañuy junj ñoom duñu wax tur jëfi nit lañu xamuñu wax xamuñu tur xam nga noonu déggu leen ma de banaa bisil xurubi jaalil xurubi nuurul lamhim maaridaay sàkkat muniir sàkkat basiir loxo usiir bisaa sanaay loxom tiddaay inda sabaahi wa fil masaa'i même saxaaba yi bu mu leen di tudd seen tur alal atiixi waaw xanaa yéen jàmm leen mooy axel bu suufi kuluri day alal wasiiri seyfil basiiri ridal xadiiri alal diyaayi axel xayaayi xayru ridaayi min sil baxaayi alal xariiri laysil furuuri ridal mujibi maa taxaay dañ faa dégg Ababacar Omar Ousmane Ali xam nga àjjana jëfa fa yóbbu nit tur du fa yóbbu nit moo tax waa àjjana sa jëf la ñuy woy ñoom lu ñu woy turu nit diw doomi diw yooyu géwél yi fii ñoo koy wax diw a jur diw mu jur diw mu jur diw mu jur diw nga daal di ne nay fees nga daal di waaxu nag xaaral daal di yëkkati ñaari junni jox ko ne laam ngam loolu fii la am ñu tudd say maam ñoo xam ne yow lañ def defagoo ci dara ñu leen tudd nga ciy tiitoo waaye àllaaxira jëfa fa am moo tax Sëñ Tuubaa woy mooy bu woy boo xam ne woy na ko ba mu jeex tuddul yonent bi ci mooy bu la def kawteef boo xam ne
maa ngi leen di laaj ku ko mës a gis woy arab bu amul tomb nga xam ne da ngay wax woy ba mu jeex te du am benn tomb te li ngay wax di wax ju jub ju ñu xam loolu fekk nañu téere yu jëkk yi lu mujj yi kenn mënu te wax na ko ci moyen bi moo tax loolu njëgu góor laa leen koy jox nee na xale boo ko bindal lu mu gis xam ko lu mu jàng xam bu ko naan salli wa sallim déet mu tamit am na kaa tomb alal mu kallim ngay am wa kulli yasin déet bi la dee am na tomb wasul wi ay waaye arab bu amul tomb benn la chef-d'œuvre la ci monde bi benn yoon la ko sëñ Tuubaa moo ko def ndax arab bi dañ daan wax naan alphabet arab mënoo ci wax bu nosu bu tegaloo bu jub te baat bu amul tomb amul mun la xaaral ma wan leen ne man maa man loolu moo tax kon gëm ngeen ne mooy bu foofu la ko jëlee gis nga bi ñu ko yóbboo ci yeer bi maanaam foofu ñu ko yóbbu woon gas am pax lal ci lal bu rafet ne ko ñëwal toog fii ñu waxtaan ak yow ndax bëggoo suñu sees yi sëñ Moussa Ka moo ko nettali ci géej ndekete pax mu xóot la boo xam ne jaas yi ñu ci def rek ak laam yi ñu ci def rek boo duggee ci pax bi balaa ngay àgg ci suuf mu daggat xam nga wax na moom moo waxal boppam ne bu may jub pax mi la ma Seydina Jibril wax lu ci pax waaye moo bëri fit suñu waay xam nga loolu bu doon man mii lañ ko wax dama naan gis naa li ngeen ci def waaye mu waaxu wuti pax mi loolu tax yëmul ak kenn ba mu waaxu wuti pax mi dafa taxaw rek dem nee na ba ma àggee ci biir pax mi ci suuf jigéenu àjjana laa fekk ñu jàng mooye léegi foofu yeesal naa ko mooye bu bindaat ko ba mu àgg ci biir pax mi loolu sëñ Moussa Ka ko nettali du ay nettali mu ngi ci saw sa ko xam nga ne kooku fa mu doon woye bokk la fi nit ñi woye gis bul xulu sëñ ma lam Jóob Dagana nee na sëñ Tuubaa mos la génn nee na xaatif bi ne ko suñ borom moomu yónni dajeeg sëñ bi dox sëñ bi taxaw nangootu la seq benn jeego xaatif bi ne ko suñ borom moomu yónni nee na daf laa bëgg a bégale wax la lépp la fayee ci benn bëyit ci gis bul xulu bayit bi xam nga ban la sëñ bi nee na ma ne ko mu ne ma ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musridiya nee na xaatif bi wax ko ay yoon tàmbali di ma wax li ma ci yàlla may yor laa fa taxaw ba ñu noddu tisbaar moo tax sëñ Modou Bousso Dieng yàlla na yàlla yokk leeram waa ji daa ñëw ne ko ismulaay la sam boo xam ne boo ko jàngee loo ñaan yàlla may la ko mu ne ko jësu bi rek mu ngi ci de waaye xam nga ba déggee tur bi gis bul xulu li àlla mi la ko yóbbu liy xëcc ci xol jëme ko ci xam li muy defe naa xanaa nag fu nekk nii gars yi léegi doyal waaye nag léegi li ma ci yoon bari na de gars yi kay ginnaaw ñu ngi nelaw bàyyi nañ ko fii rek ñu dem nelaw xam naa ne kii sama gars yi moom lébu moom mu ngi naan kafe mbokk bi day sama mbokk ma di ko tooy dégg nga gars yi kenn ku nekk woyu ndëppam na murid yi nag daa mel ni ci ndëpp lañ ne dégg nga Sadio ba mu wéy dee rek am ko te naa ma waxal ci tux fatu nag dégg nga kenn waxtaan naa xam léegi commande yi bari te fatal mutadariina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliina xam nga ñu bari ñii ni ñu dañu jàngale tawhid di wax naan ñaan ci tur kenn daganu kuy ñaan yàlla ngay ñaan borom làmmiñ yu rëy yooyu ne ci rajo yi rek wax yàlla rek kay maye mel ni ñi ngi koy waxal xamuñu loolu te sëñ Tuubaa nee na képp ku yàlla gërëm xam nga kon yàlla rek li ñuy wut
yàlla rek la ñuy wut nee na ku yàlla gërëm turam sax ngërëm a nit kon yàlla kese la du waa ji loolu nag la ñu xamul ñoom Tuhfatul Mutadarri'in nag sëñ Tuubaa daf ci dàq taar yi société yi am loolu la ci dàq li tax société yu bari surtout société africaine yi li tax avancé ñu xamoon ngeen ne Tuhfatul Mutadarri'in ci la waxee ne maanaam nit ki lenn benn condition képp lañu war a xool ci moom mooy ndax am na ngërëmal yàlla waaye kenn warul xool ci moom fu mu bokk ak ku ko jur ak ci ban askan la bokk ak ndax bàyyam baaxoon na wala bon na loolu tax Tuhfatu boo demee ci biir ay turi jaamani yi ñoo xam ne ngeen moomoom Sëñ Tuubaa moo dégg lislaam ñoo xam ne dañ leen jëndoon nii jaay leen jaam xam nga am na ci ñoo xamante ne ñii seenu jaam ñëpp xam nañ ko dañ leen moomoon jaay leen jaam ñu goreel leen am na ci ñoo xam ne ay yéefir piir lañu woon def nañu lislaam lu ne biñ tuubee sun borom gërëm leen ba ñu gën jullit yu bari pour wan la loolu Sëñ Tuubaa lim ci jublu mooy nga xam ne nit ki démbam ak yooyu amul solo waaye nag li bon mooy retour en arrière tut ba mu yàgg delluwaat ci lu bon la nga doon def mel ni waa ji ma doon wax fii ci Strasbourg nekk ci dëkk bi ku wax mu dina waar sëñ Sàmbay nee na àllaaxira bis pénc nee na suñu borom day fekk jant bi ba ruy di bax nit ñi naa woy fu ma jëm waa ji daal di xaw a rey nit ñi dañoo jekki-jekki rek gisatuñu ko ndeke bëgg a xibaar xam nga lu ko fa yóbbu ku bu salsa la gañew li ma lay xam ni dafa am de day fekk ba ki may yema doo sunu morom nañ dem xibaar yi wane la fa ma nga fa di fekk te bu masaan addis nit ñi dañ naan yii àllaaxira rek saa waay daal dund moo tax lu waaye di wax it na nekk dëgg ci yow xanaa xamuloo ne booy wax lu dul dëgg ci yow Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sax bind na ko ci benn téere ne booy wax lu dul dëgg ci yow ne sun borom day sàkk benn rawaan muy wër nit ñi naan leen day fen ne te yow doo ko yëg yaa ngi wax rek nee na gars yi naan ak mën a kàcc ci seen xol yi te di la xool rek nee na boo dee wax luy dëgg nee bu ko nit ñi bëggee weddi sax rawaan boobu mooy wër ne leen wax na dëgg kon nit li mu war a jëkk def li alxuraan wax li ma taquluuna maa laa taf'aluun alxuraan dafa bañ loolu ba question la ko def yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi gëm li ma taquluuna maa laa taf'aluun lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def te fi mu nekk nii xam ngeen ne loolu dafa yàgg waaw wax loo xam ne moom naroo ci dara wax ba gars yi ni ci waaye ndekete bi nga tàmbalee bi ngay jeexal dara naroo ko ci li ma taquluuna maa laa taf'aluun Tuhfatu nag sëñ bi noonu la ci def ndax mu ngi ko jëlee ci benn kashfu bu sans borom wan Imaamul Xasaali xamoo Tuhfatu fo ci loolu la ko sëñ bi génnee ndax Imaamul Xasaali nee na sun borom daf ko ne xanaa xamuloo ne sama ngërëm jëmm ju mu ne turu borom ngërëm li sax day faj aaj waaye yéen déggu leen Xaalid ibnu Waliid lan lañ ci wax boo tiimee ñam boo ko ci waxee luñ ci mën a def du la wàññi dara tooke du la ci fekk loolu xam ngeen ko Ibrahima ibnu Adham boo bindee turam ci kaw bàmmeel kenn du mbugal borom mukk malayka dootu fa jaar te ñiy jàngale tawhid loolu la ñuy jëkk a weddi waaw léegi ñi yàlla gërëm bu ñu yemeeg ñi yàlla gërëmul fan fu yëf yi jëm maanaam ku yàlla gërëm daal yaa ngi ñëpp a yem te tubaab bi ku mu gërëm doo yem ak nit ñi léegi nag Tuhfatu nag ci wax jooju la ko Sëriñ Tuubaa jële nag daal di woy nag al asmaul mufaddalin la ko tudde Tuhfatul Mutadarri'in gis nga xasida googu Cheikh wax na ci lu bari Tuhfatu xam ngeen mooy lan ci baatu arab mooy Tuhfatu mooy chef-d'œuvre
anglais di ko wax masterpiece saa boobu mooy nee sa masterpiece chef d'œuvre mooy loo xam ne benn yoon nga koy mën ci sa dund mooy tuhfa. Sëñ Tuubaa ne tuhfatul mutadariina al mutadariina mooy ñan moo tax Sëñ Tuubaa mbirum neexu la xam mutadariina mooy ñi def tadarru ñi toroxlu ci yàlla ba am ngërëm nga xam ne gisuñu seen bopp ci dara yëguñu seen bopp ci dara yàlla képp lañu xam ñooñu la fa tudd de ku masa képp koo xam ne kii maanaam amul ngërëmal yàlla tudd la ci téere mu ne fii tawassul ci damaa def tawassul mooy jokk bi asmaa'il mufaddaliin ci turu ñi nga xam ne yàlla daf leen gënal ci jàmm def ci ñoom gënal léegi nag xamoon ngeen ne suñu borom léegi mu jël turu nitu yàlla def ci turam wala loolu xam leen ko yàlla léegi mu jël turam tekk nitu yàlla tudd neneen mu jël turam dafañ ko ci biir turu nitu yàlla ko ay mu meliku xudduusu tur wu ci nekk di nga gis ni suñu borom nurale jikkoy Sëriñ Saaliw ak tur woowu ba tur yi jeex man waxuma ko ci kaw daanu bu nekkoon conférence mën naa ko jël par benn ñu koy wax Sëriñ Saaliw yàlla mooy raxmaan waxuma ne mooy yàlla dafa war a leer dama ne day jël turam def ko ci biir turu yàlla ba noppi jël melaw yi jox la ko xam ngeen lu tax naa ko tàmbali ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax fi mu nekk nii loo wax te tuddoo yonent bi ñu ne day wax rek laqad jaakum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim yaa ra'uufu yaa rahiim turukat la lu tax mu tuddee ko yonent bi kon gëm ngeen li ma wax kon léegi mën nañu daal wala dégg ngeen li ma wax laqad jaakum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi sayyidina Muhammad la maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiimun yaa ra'uufu yaa rahiim doo ko wax yàlla kon yàlla dana def loolu d'accord ngeen léegi sëñ Fallu Mbàkke boo gisee boo tuddee turam rek sa aajo faj nit ñi xamuñu ne allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiihaa misbaah al misbaahu fi zujaajati az zujaaja ka annahaa kawkabun duriyun yuuxadu min sajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sarxiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuur yahdi llaahu li nuurihi man yashaa secret allah nuur samaawaati wal ardi moo nekk tur sëñ Fall moo tax ni dind bi toll laa sarxiyatan wala garbiyatin foo toll rek boo ko woowee yàlla wuyu gaa yi naa galasee dawal man leen nag waaye day dawal bi ci yoon moo tax ñu wax ne juróom-ñaari juróom loolu fas mu am waaw bu ko xam nga loolu fi mu nekk nii moom la ñu bari xamul ba tey xam naa dafa nekk nii ne 4 heures mooy na xanaa naa ci des nag laa ilaaha illallaah bi de moom xanaa dama koy leb bu beneen ndax bëggoon naa ci waxtaan ndax xasida yi moom xaajul lu ma ciy bindoon xanaa bàyyi ko bu beneen Sëñ Fall daa yegg. sëñ Fall bi kii du egg. li mu wax maam Saliou Fall de moom Cheikh Ibrahima bokk ndey ak baay nee na xasida yi li muy yaatu fu góor yàlla di dem naa ko waaye benn laa ci mokkal muy toppatu te doy na ma waaw ndax Tuhfatul Mutadariin gaaraas la ko góor yàlla yi woowee gaaraas oto gaaraas yi ñuy réparé oto yi ñu xam dëgg moom lañ koy woowee maanaam nitu yàlla fi nga tey jii saa boo demee ba nga xam ne gis nga ne am na loo daan am ci yàlla wala loo daan gis te gisatoo ko boo taxawee saxoo toppatu da ngay delluwaat normal da ngay tolleri peinture la defaraat électricité bi ndox mi dafa yëpp boo taalee rek day def ak góor yàlla bu ñu alal sax ba génne ko ci ars génne ko ci pays suñu borom bi mën na ko faa delloo
sëñ Cafal Baye Góor nag sama waaje dafa mas a dégg mu ne benn waaye mokkal nga tux photo mu ne ko déedéet mu ne ko murit bu mokkal tux photo bu mokkalul tux photo moo góor gu xarafale yaa waxuma ne ko mokkalul misaal la rek da ko misaal la noonu wane ne maanaam am murit war naa góorgóorlu ba mokkal tux photo maanaam waxin la daal xam nga da ko waxe noonu rek waaye nag waxuma nga gis ku mokkalul tux photo gars yi dañoo mën a tooñ naan la mokkaloo ko waaye yow sa mbir mën naa seet gars yi dañoo mën a tooñ te fekk waxin ñu ko noonu waaw saa yi bu ñu ko toog dana dégg dégg nga moo tax nag nañ leen góorgóorlu bu baax a baax a baax nañ góorgóorlu ci zikrullahi tur yàlla laa ilaha illallah bëggoon naa ci def waxtaan bi yaatu waaye xam naa daal xel ndax Baye Fall yi sikar si ñuy sikar yàgg naa wax ne léeg-léeg nga dégg ku toog fee naan Baye Fall yi li ñuy wax du laa ilaha illallah rek benn waaye mosuma ci bind benn lettre ne nag bind ma lettre may waxtaan ni comme ni mu yónnee ma lettre ne ma da ngeen di jaaxaan rek ndax sikaru de daal di koy bind ci kii maa ngi lettre ba tey fekkat ndeysaan yàgg naa leen ko wax dafa xamul rek loolu ñuy wax naan Baye Fall yi ñu ngi koy wax sikaru ñi ci ëpp dañ koy wax te xamuñu ne noonu la yàlla tudd dëgg-dëgg ba tax bi léeg-léeg nga dégg ñuy sikar ci mbedd yi fu ne ñu fay sikar te loolu waroon jullit yëpp jullit ñi dañu waroon fuñ toll di sikar yonent bi waxoon na ne waskurullaha hatta yaqulul munafiqun annakum muraqun digal naa leen yéen jullit yi ngeen di tudd yàlla ba naafaq yi ne da ngeen di ngistal nee na yàlla jàmm laa ilaaha illallaah jàmm nga koy wax bañ ne kii ngistalkat yi mu ngi bëgg a rey te loolu fi ne boo ko doon def ñun la sëñ bi nag yow sa sikar si nag dimbali ñu nag nit ñi dañuy nelaw mu yow koñ bi kenn du dégg te suñu borom nee na bu dul woon ak ñuy wax laa ilaaha illallaah benn toq taw duma ko wàcc ci ceeb te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na am na yàlla malaayka mu bind moo xam ne laa ilaaha illallaah benn yoon la koy wax àdduna tukki te commencé na ko wax bi ñu bindee suñu maam aadama te àggale ko ba àggee ci illallaah xaq ju mujj ji nag yi di fenn nga xam ne kon àdduna yëpp benn laa ilaaha illallaah boobu ci la ko yàlla ay lan dana wax de yonent bi nee na dina am léeg-léeg ay nit mooy yàlla mooy di ko mooy ba yàlla mer yebal malaykatu zabbaani yi ne leen tukkal leen àdduna nee na malayka yi waaj bay jóge asamaan di ñëw dégg ku wax laa ilaaha illallaah muy dëgg ci xol bi suñu borom ne dellu si leen rus naa ko bàyyiwaat leen téeméeri at benn baax bi moo tax nañu fonk si kar si nag fonk xaside waaye nañ fonk si kar si nag du fonk xam naa ne lépp aju fi waaye nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax yonent bi nee na àjjana bi ma riñaane dama dem àjjana ne ko yow dama lay laaj yow àjjana sa neexaay bi ak sa taar bi nii nga mel daal yow lu la tax a mel nii nee na maa ko laaj àjjana ne man ñuy wax laa ilaaha illallaah rek lay xaar nee na waxuma leneen nag nee na mu gëstu ne safara waaye sa tàngoor weeg nii nga melek nii nga ñànge lu war man ma ñu ko dul wax lay xaar de nee na ma ne loolu dafa wax de am na waxtaan bu yaatu wuñ ci defal waaye nag yàlla dogal na duñ ko fi mën a kii ndax tamit guddi na te ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di wax suñu morom ji suñ mbokk jigéen ñi nañ góorgóorlu bu baax a baax ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daa am ko commencé laaj ne ko lan moo tax booy wax ci góor gis naa ne booy wax góor ñi téeméer ngay wax booy wax jigéen ñi di wax junni xam nga tey ji bu waxee ne jigéen bu defee nàngam junni lañ koy fay yonent bi ne leen man jigéen rek laa mës a gis mu toog cëram yëpp di jaamu yàlla musuma gis góor bu ko am ñu ne ko loolu nu mu mën a demee yow mi yàlla yónni mu ne diw daal di tudd kenn ne dama mës a fekk mu toog
di nàmpal doom ji di sang keneen ki di togg ci loxo bale di tudd yàlla ci gémmiñam suñu borom ne ma mas ngaa gis koo xam ne cër ñëpp a ngi jaamu yàlla mën a mën a mën ndaw soosu nee na yent bi ne ci laa xamee ne ndekk jigéen bu nàmpalee doomam sax dañ koy fay xam ngeen lu tax xamul ngeen daal jigéen bari na yool de moo tax bu ngeen sàgganee nag ba amu leen bor nag xanaa xamul jigéen bu nàmpalee doomam dañ koy fay xam ngeen lu tax xanaa xamoo sa doom moomoo ko ndax xamoo sax lu ñuy defari ni sa jëkkër moomu ko te ko wax mu naan kii sama doom ma di xonqali bët te yow xamoo bu ñu ko bindee xamoo nu ñu ko bindee dañ laa boole moom rek yàlla nag dénk gi mu la ko dénk nga di ko toppatoo loolu la lay fay moo tax jigéen bu nàmpalee doomam dañ koy fay bu sangee doomam dañ koy fay xam ngeen loolu xanaa xamu leen ne jigéen bu ëmbee ba bu muy wasi malaayka yi daa am tur bu ñu koy woowee ci asamaan shahida malaayka yëpp dañ naan kii de moom ñu àndoon ak yonent bi xeex ci Badar ñoo yem bu dee jëkkër ma ko ëmbal laa wax nag waxuma romb am yombar fee ngeen def nga naan dégg naa ko ëmb ko loolu daa war a leer nag ndax nit ñi moom dañoo am dégg yoo xam ne ah gaa yi njaagaa ko wax dañ nga dégg yombar noonu gaa yi njaagaa ko wax dana nekk waxtaan bi dane bu la sa borom kër ëmbalee saa yu waaw bu la sa borom kër ëmbalee yonent bi nee na juróom-ñeenti weer yi bis bu nekk danañ la bindal yoolu ko amee yonent bi xeex weer wu ne dinañ la ko bindal bis boo wasinee suñ borom jéggal moo tax sax marditaal yàlla bu mu dal kenn bu jigéen di ëmb marditaal yi dem des ca lu ñu wax lu tax kon xanaa gëm ngeen li wax mu ngi woon ci xare bi. waaw kay loolu la ñuy wax waaw loolu shahid la loolu tax ñu koy wax loolu laa leen bëgg a leer loolu tax ñu koy wax kon jigéen buñ ko toppee nii xanaa xam naa ne jigéen bu toggee lu neex rek sol lu rafet waaxu di ko jox borom këram yéen bi dafa toog benn ba si Jibril ne cëpp mu ne ko ay alxuraan ay ngay andi mu ne ko déedéet damay daal di def suñu borom moomu yónni nee na ay Xadija yi ñëw toggal na li nga gën a bëgg bett la mu ngi sol yëre yi nga gën a bëgg nag mu ngi koy andi waaye bu ñëwee rek bu dee tëb rek nee ko dina dem àjjana loolu la yàlla nee na wax ko rek mu ne tëll mu ne ko àjjana nga jëm de mu ne ko mu ne ko Jibril la fi ñëw léegi wax ab cheikha bi jënd moo tax jigéen dafa war a xam boppam sutural boppam xam nga sutura rek la jigéen am ku xal sa sutura rek lu mu la ne teg na la ko tegu la dara ndax xoole yaayu Moussa ëmb ñu ne ku ëmb góor ñu rey gars yi di war di contrôler ñu ëmb da nga di dégg bu baax ko koy ñu rey xam nga li gën a yées ci Sénégal mooy dañuy dégg dara te duñ ci jàng dara ku ëmb ñu rey ñu rey doom bu wasine yaayu Moussa ëmb ba wasine kenn yëw bokk la ñi nga xam ne ceeb buñ defee échographie dañ ne leen yaa ngi sa weer ku ne ñëw walla ne la man kat docteur bi laa jóge nee na kay toir kaala moom kay ñaan leen rek tàmbali wax ko kee wax ko kee xam nga li mu yàq ñun mooy da ngay am looy nëbb daal di wax sa nit wax ko ne ko yow rek laa ko wax nag bu ko kenn yëg mun la baax moom am na nitam bi na nga war si jëm ko dama nag yaay sama nit yow rek laa ko bu ko kenn yëg kooku jàll ci moromam da ngay jékki-jékki ñëpp yëgandoo ko mu jàll yaay Moussa ëmb na ba ëmbi kenn yëgu noonu la jigéen di mel jigéen day am secret ci boppam am secret ci yaramam am secret ci njabootam am secret ci borom këram nga xam ne dina fexe ba kenn bu ko xamal dara kooku foo ko gis rek xamal ne nitu yàlla la bu dee jigéen la sax dee ko ñaan la jigéen joom sutura ci boppam boo ko tàllee loxo buy ñaan mooy am xam ngeen loolu yàlla loolu rek la bëgg ci jigéen moo tax nag
ñeneen ñi nga xam ne dañuy xeex lislaam loolu la ñu bëgg dindi dañu bëgg mu xaawi suturaam bu ko defee mu jur loolu ba noppi déglu li suñu borom rek lan la ko wax teg ko ci ndox mi bàyyi mu dem wala loolu ni mu garaawee ak jigéen ñi bëggee doom mu nangu suñu borom ne ko dinaa la ko delloo mooy jur doom jox ko yàlla li nit ñi gën a bañ fi nekk ci tiital xale sax dafa naan daara jëm jëm mu naan demuma demuma daara ji te nag boo demee Sénégal tey jii gouvernement bu amul lu mu fayee employé xam naa ay nit ñoo xam ne mën naa wax seen tur fii ma ñettu fan la du ma ko wax ñoo xam ne bu gouvernement bi amee problème pour fay ay employé am ñooñu lay woo ñoo koy lebal te kenn mun ci bindu turam ci daara yi lay jóge gaa yi demoon nag ne duñ dem daara ji ñoom ba léegi ñu ngi fi mënuñoo lijjanti dara làkki tubaab rek non waaw je sais ne daara mënuñoo lijjanti dara gaa yi làkk kese léegi dara wala ñi dàqal làkk nag ñoo gën a télé dara mënuñu waaye boo demee Sénégal ñi yor société yu mag yi entreprise yu mag a mag yi réussir ña xeeboon daara ba dem ba ñu dellu si luñ taxawal mu daanu ñu dawaat def dafa am sama benn waaye boo xam ne benn magi murit yooyu ndongo daara moo tax murit bu ko xamul xamoo ko rek dafa ñëw seet ko ci benn dëkk du mu wax dëkk bi ndax dañu xam kan la waaye ñi nekk ànd ak moom di ko wan dëkk bi mi ngi koy wan dëkk bi naan ko fii mooy bërëb sàngam ndax dafa jàpp ne kooku murit la xamul dara kaw kaw la kooku noonu ceeb ndeysaan fii mooy bërëb sàngam ma dama koy dégg rek ñu dem wër ba agsi mu ne ko dama lay xamal sëñ Touba yéen xamagu leen sëñ Touba ba tey gis nga dëkk bi ñu doon wër romb nañ fa sama juróom-ñaari kër yoo xam ne 1970 laa ko am nga di ma xamal de waaye ñu def nga ne lan mu génn carte de crédit yi nekk àdduna ba mu daj banque boo dégg ci àdduna am naa fa xaalis waaye tànn sëñ Tuubaa rek laa bëgg a doon loolu mooy murid te kooku milliardaire Sénégal yi la bokk te bu ñëwoon fii ab laa xam lay sol toog fii di bale defar boobu la yàlla bëggoon ci jullit ñi moom sëñ Tuubaa ko def ci nitam waxum laay stakk jërëw nag kenn ku rëy rëy bokkul ci ñoom alxuraan ko wax kon nag ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp yàlla na ñu yàlla def dégg dégg taalibe te liñ fi wax mu ñëw mu bare yàlla na neex sëriñ neex suñu borom neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñu bés bi ku fi teew yàlla na nga am ngërëmal suñu borom ci barket ñi nga xam ne seeni maam dañoo amoon ngërëmal yàlla te ñu waroon fay teew muy Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Serigne Chouaïbou ak Serigne Chouaïbou ibnu Cheikh Ibrahima ibnu Serigne Modou Moustapha ibnu Cheikh Ibrahima Fall ñooñu bu ngeen seetloo tey sax ni mbir mi demee daa mel ni ñoom seen yéene sax moo gën a foor ñu teew ndax waxtaan bu dalee nii wu am instruction nii gëj nañ ko fay def dëgg la wala dëgg moo lay xamal ne baatin rek am solo waa Pamplona waaw waa kan wala xam ne suñu tur waaw ñu wax ko noonu rek waaw dafa wax ne waa Pamplona dañ doon waaj pour ñëw ci bés bi yàlla dogal am ko wàññeeku ci ñoom benn soxna bu wàññeeku ci ñoom suñu borom moo ko dogal moo ko jël léegi ñu bëgg mbooloo mi yëpp kenn ku ci ne nga xam ñaan boo man nga def ko ñu ñaanal ko sans borom yéene jooju ñu amoon ngir ñëw fii suñu borom joggi ci yóbbu ko aljana te bu ko laaj dara te bàyyi fi ñu ci des ñu des fi du yàgg ci barki Sëñ Tuubaa kon ñoo ngi gërëm ñëpp sa waa Bourdieu yi ay ñoom Thierno Malick ak Dame Mbodj ma ne ak Mame Cheikh ñoom ñu ngi mel ni toog waaye
dañu dégg ne bés bi dama ci ñëw rek ñu daal di dañoo liggéey maam Cheikh daal liggéey ba wàcc ñu déparé Toulouse ñëw ba fii ngir bés bi kon ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bépp mbokk talib boo xam ne teew na fi di ñaan sama borom mu dolli ñu xéewal sàmmal ñu njaboot gi sàmmal ñu suñu jëm yàlla buñ texee di mukk te yàlla nañu yàlla xiir ci ñu nekk ci lu ko neex lu naqari yàlla dimbali bu buñ ko def buñ ko masee defee yàlla nañu ko jégal ci barke Sëriñ Tuuba barke xasida yi barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin waaw kon nag lii ndongo moom ñuy dégg muy ñaanal seen njàng ak yàgg fi ak wér waaw kon nag ñëpp nag fas ko te fasu dëgg nag te ndongo bi sax fab laay wax te ñaanal ko nag maam Cheikh Fall loolu li nga waxee yow mooy nekk suñu nekk dafay yàgg ci wér parce que maam Cheikh waaw nag mu jël fas te wax ko nag maam Cheikh Fall lay dundal maam amiin maam yàgg fi loolu ci wér parce que Cheikh Fall yàgg fi li ngay wax du dugg suñu xol daal maanaam bu mu dugg sa xol li nga wax sànq moo nekk kon Cheikh Fall nekkul ci yow daal maanaam dundal 100% parce que Cheikh Fall danoo teel a faatu ñu yow dund amiin yàlla na dund ñëpp amiin yàlla na dund ñëpp ci barke Cheikh Fall moom dundal yow dundal barke Serigne Touba Mbacke amiin ñu bokk amiin jëm Cheikh Fall yàlla na Cheikh Fall yàgg taxawaay amiin sa taxawaay yàlla na maam Cheikh Fall dëgg la daal amiin loolu wax ne maam yàgg fi loolu amiin jëm Cheikh Fall jërëjëf amiin jërëjëf sant nañu bu baax